Salam guys, j'espère que vous allez bien. Moi ça va super bien. Tey dañu ñëw ci beneen vidéo. Bon gars tey vidéo tey bi nag dama leen wan nu ñuy paramétrer Efootball 24 bu baax a baax comme pro yi nu ñuy paramétrer seen bës et tout. Voilà. Balaa ñoo commencé vidéo ma wax leen ngeen like vidéo bi ngeen partage sur ngeen abonné wu. Voilà ñu teel a egg 2000 abonnés. Voilà. Tout d'abord damay def extra wala paramètre de jeu comme ni ma leen ko waxee rek. Tout d'abord man graphisme bi laay jëkk defar ba pare graphisme bi nag dañ koy def élevé bu dee sa call bi baax na voilà bu dee call boo xam ne affaire bi day lagee et tout dañ koy def faible pour bañ muy lay mais man comme sama bas kii na tane na voilà élevé laa koy def boo bëggee jeu bu fluide jeu bu rafet voilà moom ngay def élevé nga koy def ak 60 images par seconde rek après nga def réglage du jeu nag boo demee réglage mooy afficher le directionnel mooy joystick bi quoi am na ñoo xam ne déplacé bi lañ jël wala fixe mais fixe bi daax si man bon pour man moom laa leen conseillé fixe bi te changement de curseur ngeen def semi auto xam ne des fois dina changer boppam mais des fois xam ne da ngay am envie changer ko fekk affaire bi mooy loolu wala doo am envie changer ko ak assisté bi affaire bi changer ko voilà donc semi auto moo baax voilà kii bi nag zone de saisie bi mooy joystick bi voilà def nañ ko moyen voilà zone de saisie moyen ngeen koy def xam ne da ngeen ko mën a bouger facilement et tout voilà commande en défense voilà même le style pressing mooy ñi nga xam nañ pace temps pace mooy pressing dañ daan marqué et tout mais ça bu dee standard bi la day am mooy contenir et tout moo tax bii laa leen di conseil standard bi ngeen koy utiliser ndax day am contenu touche contenu da koy am configuration des touches nag ku nekk bu ko neexee mu modifier ko nag nii ngay def fii nga yóbbu ko fu la neex si fii nii voilà yaa xool daal lu la neex nga def ko voilà fii nii yii nii yëpp da nga koy activer pour nga xam ne sa joueur dañoo sonn wala sa joueur yi niveau attaque défense mooy nga yéegal sa joueur yi attaque offensivement wala défensivement et tout joueurs d'endurance voilà sa joueur yi bu ñu sonnee voilà ak turu joueurs yi yooyu noonu c'est des choses basiques yoo xam ne mën nga ko def voilà bon gars yi instant bi mën naa dem si biir match bi léegi moo wax leen qualité image bi voilà et tout voilà dañ ñu dugg plan de jeu léegi si biir match bi boo duggee li ngay régler say jeux pour sa équipe bi gën a baax dëgëre et tout voilà non fi ngay dem rôle de match d'abord ngay dem nga déterminer rôle yi mooy bii nii pour ay corner la wala yii nii yaa ngi si joueurs yi gën a mag ngay tànn nga def leen xam ne boobaa ñoom ñooy gën a mën a mbëkk bari et tout comme nii rek yomb na léegi pour corner yi nag comme fii nii joueur bi gaucher la corner droit moom laa koy jox corner gauche ma jox ko benn droitier da nga xool droitier ki ci tane voilà ki ci gën a mag nga jox ko xam ne boobaa corner rentrant lay doon du nekk corner sortant mooy ëpp chance sa joueur yi gën a mbëkk bal yi et tout voilà beneen réglage bi mooy assistance auto de match voilà fii moom nag bu la neexee bu dee da ngay teel a def ay changement et tout da ngay bëgg changement mais da ngay teel a def mu ngi def fii nii changement auto c'est-à-dire jeu bi ñoom ñoo lay defal changement bi nag yow yi nag yaa xool bu la nee nga def flexible en fonction sa match bi bu dee dañ laa mëne wala yaa mëne mun nga def flexible wala yaa xool daal loo xam ne moo la arrangé si match bi ban instant ngay soxla changement yi voilà piège du hors-jeu voilà man moom duma leen ko conseillé mais parce que des fois booy jouer am na attaquant yoo xam ne dañoo gaaw ñoo xam ne dañoo mën a jouer ak seen attaquant yu gaaw yi moo tax booy jouer ak ñoom nii seen attaquant yi buñ deewee nag piège hors-jeu bi doo ko mën a def sa joueur duñ ko mën a def mais bu dee ay Lewandowski attaquant yu yéex yooyu xam naa foofu lay gën a fonctionner et tout voilà niveau attaque défense moom jaru nga koy def bàyyi noonu voilà en dernier lieu nag mooy caméra bi en fait mooy am na choix yu bëri yoo xam ne bu dee en fonction yaa xool mais yii nii yëpp du war a ko conseiller parce que yii nii doo mën a gis mooy voilà terrain bi yëpp et tout doo mën a gis yeneen joueurs yi voilà des fois nga gis sa benn joueur def après doo ko gis mais boo defee large dynamique mooy bii nii terrain bi yëpp ngay gis voilà di nga gis comme ça suñu joueur bu defee après comme basique rek ñu bëri lii la ñuy def nag loolu laa leen conseillé pro yi tamit moom la ñuy def voilà yéen nag bu la neex nga def ko mais c'est plus ay
garaawal affaire yooyu noonu moo tax gars yi di ko def mais bii nii moo gën a baax bii nii ci ngeen mën a gis sa jeu voilà et tout boo gars yi vidéo bi jeex na ma wax leen ngeen like vidéo bi ngeen partage surtout ngeen abonné wu voilà ñu teel a yéeg nag 2000 abonnés